waaw ndeysaan macha allah ñu ngi leen di siyaaraat baax leen di màggal leen wormaal baax a baax tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala suñu kàddu fekk leen jàmm ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall waaye jëm ji nga xamante ne moom lañ jàkkaarloo di Serigne Modou Mbaye Baye Fall di Baye Fallu Serigne Amdi Khady Fall waaye boo ko fekkee kër Serigne Cheikh Diouf ni ma koy waxee rek da nga jàpp ne fii la bokk waaye nag fii la bokk itam nag waaw ndax day soppeeb Serigne bi nekk kenn ci Serigne bi itam ndax saa su ne rek jëf ji mu jëf ci Serigne bi dafa kawe lool tey nag ñu fekk ko fii nag ci waañu soxna mi Baye Fall muy waañu soppee soxna Jaara bu so Mariama yi nga xamante ne ndeysaan saa su ne rek maanaam ñu ngi jëmmal liggéeyu soxna Jaara bi waaye ñu ngi jëmmal liggéeyu Serigne Cheikh Diouf Saare ñu fekk ko fii nag tey mu yor mbanali di ci liggéey lu doy waar Baye Modou ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax Baye Saliou di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow di siyaar mbooleem ku ne ci waañ bi di siyaar ku baax ki Serigne Mountakha Mbacké Bassir Serigne Amdi Fall Khady Serigne Cheikh Diouf Almouride Sadiq Serigne Saliou ñu ngi lay jaajëfwaat bu baax defoon nañ ko daaw fekke déwén yàlla nañ ko fekke ay déwén loolu Serigne Touba ak Maam Serap Fall wii nag di waañu soxna bu so baali borom Porokhane jëwrin Ami Diouf jiite ko ñu koy yeesalal Serigne Cheikh Diouf Almouride Sadiq comme ni nga ko waxee rek man moom Serigne Cheikh Diouf Almouride Sadiq comme ni ko suñu bu baax ka waxoon rek muy bàyyi alimentar dafa demoon ci Serigne Mamour Diouf mu ne ko Serigne Mamour mu ne ko Mbacké mu ne ko nekkal sama Serigne Touba ci penku bi ma nekk sa Maam Serap Fall ci sowu ñun nag ci loolu la ñuy dox ba léegi ñaari kaddu yi gaa yu baax yooyu moom la ñuy sam ba léegi yàlla it boole ñoo Serigne Cheikh Diouf Almouride Sadiq mu mot ni Serigne Touba bu mot sek ndax tey damay comme ni ma koy waxee rek dama naan Serigne Touba bu del si waatoon ci jamono ci saayir Serigne Cheikh Diouf Almouride Sadiq du defaraat toogaayam ni mu tooge rek lay tooge kon loolu Maam Saliou ñu ngi ciy am sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax di ko ñaanal yàlla suñu borom yal na fi yàgg ko wér lii nga xam ne moom la ñu koy defaral itam muy ndoguy Serigne Cheikh Diouf Almouride Sadiq yal nañ koy yàgg di mon ndaxte loo gis loolu li ñuy wax ci liggéeyu Serigne Touba rek amul tànku ginnaaw tànku kanam la am maanaam ku ñëw fii ren ak ku fi ñëwoon daaw di nga xam ne mbir mi sensé na to nag comme ni mu ko waxee rek tànku kanam rek ndax yàlla dogal na ay ginaar lañ ko daan def yàlla dogal ren am nañu aw nag bu déwénee nag yàlla nañu am gëléem ndax Serigne bi dañoo won ab yoon ndax moom ndogu yim daan joxe ay gat la daan joxe ren gii mu boole ci gëléem kon ñun bu ñuy defar Serigne Cheikh Diouf Almouride Sadiq ndogu bu ñuy def ginaar ren dafa jaadu ñu defam nag bu déwénee itam yàlla nañu def gëléem ndax jar na ko mote na ko te yéene nañ ko barke Maam Serap Fall ñun daal fu ñu nefu ne ñu ngi sant rek ñun daal ñu ngi sant Almouride Sadiq di ko ñaanal yàlla suñu borom mu yàgg fi lool te wer rek waaw ñu ngi koy ñaan bu baax yow mi it nga xam ne yaa yor application bi nga xam ne Almouride Sadiq tuy fii yal na dund ba dooni télé yal na dund ba doon télé Serigne Cheikh Diouf Almouride Sadiq ñu naan leekat télé Serigne Cheikh Diouf Mouride Sadiq la Baye Saliou Dieng Baye Fall moo ko yor yal na taxawaay gi yàgg yal na wér gi yokku yal na xéwal gi yokku ñun daal sant nañ bu baax waaw ñu ngi sant di gërëm waaw di ñaan yàlla suñu borom yal na ñu yàlla defal poos yu diis ndax poos yu diis kan moo ñu arrangé ndax liggéeyal Serigne Touba rek kan ñu ñor waaw kon tak liggéeyal Serigne Touba dafa aajo nag poos yu diis kon yal na poos yi yëpp diis boo xam ne lu Serigne bi soxla rek ñu mën koo jafe kon Baye Saliou ñu gàttal noonu kaddu yi comme que ñu nag yow la ba ci Almouride Sadiq ñu tamlee noonu yem ci tamlee ci sëñ bi yem ci Serigne bi rek jërëjëf Fall jërëjëf Fall Baye Fall Serigne Amdi Khady Fall ñu ñaan taxawaay bi gën a yàgg lool barke Serigne Amdi Khady Fall Serigne Amdi ñu ngi koy ñaan bu baax a baax mu gudd fan lool barke Maam Cheikh Ibrahima Fall ba yéen bi nga xamante moom la yéen di ko liggéey Maam Cheikh Ibrahima Fall alhamdulilah suñu borom defal ko ci lu koy njortam barke jërëjëfati Baye Saliou ndeysaan ba léegi mbokki jullit yi mbokki taalibe ñu leen di siyaaraat baax comme niñ ko baaxoo di def rek ñu ñëwaat fii kër soxna Ami waaye ñu fekkaat fi Serigne Alaaji Ñas Baye Fall nga xamante ne ndeysaan moom it dafa bokk ci jawriñ ñi nga xamante ne ñoo sos liggéey bi kon dañ koy bàyyi mu nuyoo rek ñu xuus ak moom ci ay laaj ci maanaam wàllum liggéey bi kon Baye Laaj ñu ngi lay siyaare baax a baax a baax soxna si ñu lay doon siyaar baax di ñaan saa borom yàlla fekk nañ ko ak yi déwén amiin amiin di ñaan luñ ci liggéey rek yàlla suñ bi nangu ci barke Maam Jaara
liggéey bi man maay jëriñu waañ soxna yu Baye Fall man la sëñ Cheikh waxam ne ma nekkal jëriñam ci waañam dañ ko tàmbalee ba dëgg wax dëgg yàlla benn ginaar la tàmbalee mbaa ñaar waaye daanaka fi mu toll nii moom alhamdulilah rey nañ te yow nag rey nañ ay gàtt rey nañ ay ginaar ñu ngi yokk baax a baax daal di sant yàlla di sant suñu Cheikh di ñaan mu yàgg fi lool lépp luñ jëfe tamit ngërëmam rek lañ ci sàkku ak soxna ak ngërëma soxna Jaara ñu ñaan yàlla daal sama borom jàppale ñu amiin ba képp ku ñu war a si yàlla fa sa yaajo ci barke Maam Jaara amiin barke Baye Sëñ Cheikh allahumma amiin jërëjëf ndeysaan macha allah ñu la jaajëfal baax ci kaddu yu am solo yi macha allah ci nuyoo bu am solo bi itam ndeysaan ñuy laajaat rek maanaam doxinu daara ji maanaam ba ngeen di doog a tàmbali ni doxin bi doon mel ak léegi doxin bi ndax am na ay wuute waaw xam nga ak door moom day sew dañuy tàmbali xawoon naa sew loolu waaye fi mu toll nii comme ni ma la wax rek sëriñ bi jàpp na ci ba egg na fa kaw si njort ndax ba ñuy door maanaam ci ay ginaar lañ ko tàmbalee woon mu sew lool waaye fi mu toll nii yaakaar naa ne fan ñaar fukki mbar ak ñett taal lañ ko sa tey kon xam nga ne mu ngi yokk na baax a baax ñu ñaan daal sëriñ bi gën cee jàpp rek ba mu gën a yokk baax a baax ñaan dongo yi jigéen ñi tey wax da yàlla ndax jigéen ñi am nañ pas-pas am nañ yéene am nañ pas-pas loolu leen woo bu ñëwee moom dañ def sax lu ko sa njort wax dëgg yàlla naqaru ñu am tamit wax ndax duñ la fakkatal duñ la sonal wax dëgg yàlla maa ngi leen sant bu baax a baax am na solo maanaam mbokki taalibe bi nga xamante ne ñu ngi suivre liggéey bi di ko xool te maanaam bëgg a tàbbisi ci biir liggéey bi nan la ñu jaar ba tàbbisi ci biir liggéey bi daara ji moom dañ koo yaatal ñun dañu ubbi yoon wi pour ngoy gépp ak fudul ngoy képp ku bëgg a bokk ci daayira bi rek boo ñëwee ñu dugale ci daayira bi nañ tàmbalee doxe rek la ñuy doxe yoon amuñu ci sens amuñu ku ñëw te ku ñëw déwén ku ñëw te rek ki tàmbalee doo ko ñëw yaa ñun benn képp ngeen daayira bi xataluñu ko ñoo yaatal lépp képp koo xamante ne daal bëgg nga pour liggéeyal soxna Maam Jaara tàllal nañ suñu loxo ne la ñëwoon ba ànd liggéey sëriñ bi loolu rek lañ fi nekkee yaatal nañ fépp daal képp ku dégg suñu kàddu mbaa nga gis suñu liggéey ba mu neex la ba nga bëgg a ñëw woo nañ la ne la ñëwal ñu bokk ànd liggéey soxna si ndax loolu rek lañ ci sëñ bi tege ndeysaan waaw macha allah baa laa jërëjëf kon dañ lay jaajëfalaat baax ci kàddu am solo yi macha allah comme daanaka noonu lañ ko baaxoo defe sax at ñu ñaan suñu borom at mu ñëw rek dina faw ko morom ma ndax liggéey bi suñ tubaab noonu lay demee waaw yokk rek comme yokku ngeen nag ba yokk itam yàlla saa borom gën a yokk xiiwal yi mu gën a saawante gën a baaxal waaye suñu yaakaar te ak ëllëg ba faaw di sëriñ Cheikh Mour Saade ñu di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam te waral ay cëram ci barke Maam Cheikh Ibrahima jaajëf bàyyi laa waaw ñu leen di siyaarewaat ba léegi rek ñu jàkkaarloog jàmbaar ju mag ji nga xamante ne ndeysaan bu dee waañ rek cin ak li mu mën di doon nay wàllum waañ rek suñ borom am na lu mu ko ci may ñu ñaan suñ borom nag suñ borom gën a yokk xel mi ci barkeb sëriñ bi gën a yokk doole ji gën a yokk man-man gi ba liggéey bi nga xamante ne moom ngeen di liggéeyal soxna Jaara Buso Mariama jaare ko ci seen buntu ji sëriñ Cheikh Mour Saade suñ borom yokk xiwal yi mu gën a saawaan te gën a baawaan kon Baye Fall dañ lay nuyu di la siyaar baax bu ko defee nga nuyoo ñu doog a jaar ci laaj bi. waaw asalaamaaleykum mbokk taalibe yi Baye Sall ñu ngi lay nuyu di la siyaare di la jox sa wàcc waaye di la baal wax di la baal di wax ñu ngi baal wax ñëpp yàlla nañu yàlla ñëpp boole jéggal ci barke Murid Saadix barke Serigne Saadix waaw. ndeysaan macha allah am na solo lool ñu ñëw tey fekk la ci waañ wi mu mel ni ki daa am mis wi ak ndawal loo xam ne dañ ko sax ñu bëggoon nga leeralal ñu maanaam liggéey boobu nu ma dox. waaw mel ni tey jii waañ bi mu demee maanaam taal nañu fukki mbana ak ñett lañu taal ndax ñi daan taal daaw bi ñu kii daaw taal nañ fukki mbana ak ñaar lañu taal ren taal nañ fukki mbana ak ñett taal nañ beneen mbana mbaxal boo xamante ne ngir Baay Faal yi te lu lépp it ak yokkute la te loolu yi tamit ndimbalal sëriñ bi la ñu ñaan sëriñ bi gën ñoo dimbali gën ñoo teel boppam ba lii ñuy def yàlla bu jigaaw gis ñu bopp amiin amiin danañ sëriñ bi doolee dimbali bu baax a baax a baax mu mel ni mbir mi comme ni mu demee maanaam def nañu rey nañu nag rey nañu béy rey nañu fanweeri ginaar ak nangam waaw maanaam ndawal bi ñu ko kii saafee ba pare ay léegi ñu koy kii dañ koo jël saaf ko ba mu àgg ñu rosi ko dañ ko saafuñu ko sax dañ ko muusal ñu muusal ndaw li ba ndaw lépp àgg xam ne leer nañu ndaw li moom ñor na daal koy génne ndax maanaam lu war a loolu maanaam diw gu bari gi moom la ñuy wàññeeku ndax léegi jamono ji léegi tànk yu métti yeeg yaram yu métti yeeg tension yeeg yëpp ëpp ñu daal ne diw gu bari gi la moo war ñu wàññi diw gi
te lu ci ëpp ndaw wax ndaw loo xam ne dañ ko rey léegi togg ko léegi te jël diw gi yokk ko ci lu ëpp ci feebar yi loolu moo koy indi moo waral ci suñu gëstu mel ni sëriñ bi daf ñoo dimbali ñu gëstu togg am na jamono dañ ko daan jël saaku ci diw gi ba mu àgg léegi nag suñu dimbali nañu ba léegi diw daan li ci toggee léegi tuuti la ndax bokkal gi ñu taal fii lépp fukki mën ak ñett yi maanaam si ñaar fukki litre ci lañ ko togg loolu lépp tamit ndimbalal sëriñ bi la ñun duñu ci dara wallahi ñun duñu ci dara duñu ci dara biir bi yàpp bi ñu ko mariner bi ñu ko mosalee pare dañ ko génne teg ko fële mariner ko ñu defee suñu marinage pare yëpp jël suñu forne maanaam yaa suñu wax dañu bëgg sëriñ bi dañoo dimbali ba lii ñuy lakke nii loolu duñu ko lakke ndax dañu bëgg ba dem ba xamante ni nii ay fuur la ñuy am ay fuur la ñuy am li si bi ñuy mis fii nii dañu bëgg ba yàlla dimbali ñu am ay fuur te ñu ngi tàllal ñëpp loxo ñu dimbali ñu ba suñu waañ wii fu ñuy dégg waañ yi ñu dégg ko fi ci barke Mame Mariama Bousso ndax moom rek lañuy liggéeyee moom kese moo man lii te boo gisee lii tey ñoo def ko ni tey jii soxna Jaara waral lii ndax heure bi dem ñu ma fekk joof yoo kon bés bii moo waral tey jii xat naa lool waaye nag it lépp loo xat Serigne Touba wootee buñu jàppoon nañ koy bàyyi ndeysaan ñu fekk si bés bi kon bés bi ñu ñaan yàlla fu ñu mën di fekk fu nekk luñu mën di jàpp lu nekk bu ñu amee wér ñu bàyyi ko ñu fekke ko ndeysaan ndax dañ cey gis ay tawfeex dañ cey gis ay yërmande ndax Serigne Sall daf ñu wax leen de mu ne jaamu yàlla yi gën a mag mu ne tabaxi jàkk baax na lool tabax jumaa baax na lool waaye jox aw ñam ñu lekk moo gën tabax téeméeri jàkk dëgg la kon sëriñ bi dimbali ñu ñun ba ñu nekk ci waañ tarbi wuñ ci liñ ci def nag it gisuñu suñu bopp de dëgg la lépp sëriñ bi la dëgg la ndax moo ñu fi teg li may wax saa su ne rek wallaahi la bi su ma dee ba yaakaar ne waañ man maa koy doxal suñu borom dama fi teg fi keneen dëgg la ndeysaan ay nit ñoo fi nekkan dem ba jóge fi ñu dugal ma fi kon loolu damay ñaan yàlla na ma sëriñ doole dimbali yàlla ma ci gis sama bopp mukk amiin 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 yàlla na ma sëriñ bi def ci ak taalibe amiin amiin yàlla na sëriñ bi yokk suñu taalibe amiin amiin defal ñu yërmande defal ñu tawfeex ba lii ñuy liggéey yàlla na ko suñu fulal ñu ko amiin amiin surtout ko si koy gépp ndax lii kat mooy tawfeex ji ndax ñun waa Ngor ñu am loo xamante ni ndey lu jafe la dëgg la de lu jafe la ñu am waa Ngor dëgg la de mooy lii tey ji ndax lii tey yombut dajale mbooloo mi fi mu ne ni tey ji yombut dëgg la yàlla nañu sëriñ bi doole dimbali amiin amiin yàlla nañu sëriñ bi def ay taalibe yàlla nañu li nga xam ne Mame Mariama Bousso mi liggéeyal yàlla nañu teel boppam buñu gis bopp mukk ñu ngi ñaan ci ndimbalal sëriñ bi lii ñu fi liggéey daal yàlla na sëriñ bi def ay xéewal pour wa ci ngoy gépp saawaan lii ngay def tamit yàlla na sëriñ bi doole dimbali am di ay télé allahumma amiin ñu la koy sàkku di la ko ñaanal ñi ngi la koy fasal wallahi dal azim si yow weeru ko ñu fa war day yàlla ko yàlla def mu di ay télé amiin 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 barke sëriñ bi allahumma amiin barke Cheikh Ibra Fall Lambaw Mouridine allahumma amiin jërëjëf sëriñ ndeysaan macha allah kaddu yi mat na jotale na ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala comme ni nga ko waxee rek maanaam waañ wi nga xamante ne am nañ yaakaar ci yow ba yëkkati ko teg ko say loxo ñu ngi ñaan ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaabul Mouridina mu kattanal la téel la boppam ba maanaam kenn bañ a gis yow lenn luy ñàkk fayda nañu gis yow saa su ne rek maanaam ak taal bi ko sox dak ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo la koy ñaanlaat bu baax a baax a baax mu mel ni ki nag comme ni nga ko expliqué mën naa am ñu seetaan vidéo bi ndeysaan maanaam ci wàllum togg ñu yittewoo sa numéro du maanaam du ñu xam fan nañ ko jaar ñu bëggoon rek nga wax numéro bi bu ko defee maanaam képp koo xamante ne yaa ngi biir Touba Ngoy wala ci biir réew wala bitim réew ak foo mën di dem rek ndeysaan nga bëgg ku la toggal muy cérémonie yi muy ngénte muy ceet muy leneen ak bu mu mën ci doon rek ndeysaan boo woowee Baye Fall ndeysaan mu mën a ñëw defal na ko wax ñu numéro bi rek waaw numéro bi 77 la 034 06 90 waaw bu dee Tigo bi 76 572 58 boobu am na WhatsApp waaw jaajëf kon dégg ngeen ni mu ko waxee rek képp koo xamante ne yittewoo nga ku la toogal rek boo wootee ci numéro yooyu di nga ko jot incha allah togg yu neex lay togg yu mucc ayib togg yu sell ndeysaan macha allah ndax fukki mban ak ñett boo ko toggee ci ñaar fukki litre maanaam togg moom te togg ba jaar yoon moom kooko nekkatul loo xamante ne dañ koy laam-laame kon jaajëf yal na saa borom gën a wéral xam-xam bi barke maam Cheikh Ibrahima Fall waaye barke Serigne Seye Dioumar Sané barke Soxna Jaara Bousso Mariama mi tax ngeen di liggéey jaajëfati Murid Sadiq TV yow mii di seetaan looy xaar abonné ci Murid Sadiq TV ndax diine la ñor te diine ko tax a jóg ndeysaan kon nii rek la ñuy abonné laalal fi ñu bit abonné te nga laal ko ndax nga jot suñuy vidéo te bul fàttee mooy tax ñu xam ne vidéo bi neex na la kon Murid Sadiq TV information yu leer rek ndeysaan yow mii bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Murid Sadiq TV